donc dama bëgg waa Sénégal ma gërëm leen sant leen wax ne lii ñuy dund bi ñu dundee bi ñu sante yàlla ci yonent bi mu tàgg loo xam ne la bette parce que lii ko xam ne li ko wunde mooy li ñu sumb lii nga xam ne moom la ñu door depuis juróomi fan naan ay détournement ay fausse facture ay corruption ñi koy wax ñoo gën a xam lan mooy caisse d'avance du ñun ñoo ko sos 1920 ba léegi Blaise Diagne ba Lamine Gueye Samba Gueye ba Mamadou Diop ba Pape Diop lii daf fi nekk ni muy doxee ñun dindiwuñ ci indiwuñ ci nii muy doxe lay doxe li tax nag muy doxe noonu mooy luy jëriñ askan wi la ma ni lu ci nekk amul lu ci nit jël amul lu ci nit lekk amul lu ci nit lëbb loo xam ni la pour ñoo xam ne dañu soxla ndimbal dañu soxla jàppale mairie bi jàppale leen su fekkoon bañ wax tur rek nekku ci ma ni dërëm buñ ci dugal rek xam nañu fan la dem ci kan la dem ñaata la ak nan la fa dem donc may dalal xelu askan wi campagne de dénigrement bi ça ne passera pas parce qu'on se laissera pas faire kenn mënuñu yàq suñu der kenn mënuñu tuumaam kenn mënuñu duural parce que defuñu fi loolu jiwuñu ko askan wi man d'accord naa les xeex politique mais faut se battre avec des armes loyales mais yàq der tuumaal sos te ñiy wax kees bi ñoo leen ko gën a xam ñiy wax ci kees bi ñoo leen gën a xam lan mooy kees bi ak nan la dem donc ñu ndoor benn ndoor teel tey déglu nañu suba ci 11h bi waat nañu daañu la déglu incha allah lu ci mënta ni daañu indi leeral li nga xam ne moo am solo li ma dul def rek li ma kenn mënul def parce que ñëpp ñi nga xam ne dañu ñëw wut soxla laaj liggéey ak ñun ci kees boobu ñooñu dañ ko defoon ngir kóolute dañ ko defoon ngir yaakaar dañ ko def ci sutura dañ ko def ci sutura donc ñooñu dañu bëgg tey parce que xam naa ku nekk na dërëm bu nekk fi mu bëgg xam naa ci man mais man góor laa mooy kilifa laa métti ak coono wàcce naa li ma mën nag saa yi dama wàcc li ñu def rek ñu jàkkaarloo